asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna bi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen dalal ak jàmm si seen bi di Makane Bi TV di am mbégte saa su ne di ànd ak yéen sama gars yi den laal zem bi boo leen di seetaan vidéo bi baaraam boobu ngeen di gis mu def nii dee leen ko laal sama gars yi loolu rek ngeen ñi mën a jàppale mais bu leen fàtte tamit di ñu wax seen xalaat par rapport ak vidéo bi ngeen di seetaan dee leen ñu ko wax si commentaire yi bi ngeen ñu ko mënti wax si commentaire yi ngeen wax ñu ko si li nga xamante ni mooy suñu numéro WhatsApp. mbokk yi waa kër gi nga xamante ni mooy Macky Sall ñoom damaa yàgg ne ñoom dañoo fàtte li nga xamante ni moom la fi seen waa ji waxoon de moom la fi seen waa ji waxoon ay jamono yi 2012 ak 2011 yooyu noonu jamono bi nga xamante ni suñu maam moo fi nekkoon Ablaye Wade ndege président daan na fi wax lu gën a garaaw lu Ousmane Sonko di wax jamono jii de te pourtant nag moo nag ñoom fuñ toog fu ne dañu naan Ousmane Sonko dafa la ku bëri ay la. bu ñu toogee ak ñi nga xamante ni mooy waa kër Sonko yi mosuma gis ñoom ñu am argument si kanam waa kër Sonko yi quoi wala ñoom ak waa kër Sonko ñuy def benn débat ñoom ñu gagné leen si débat bi si wàllum li nga xamante ni mooy dëgg ak si wàllum li nga xamante ni mooy xam-xam quoi man mosuma ko gis mais ñii daa mel ni ñoom ba léegi dañoo fàtte li nga xamante ni moo leen faloon Wolof Njaay li muy faral di wax naan ku fàtte li la fal folleeku la lay yomb moo tax nag kon ñoom yaakaar naa ne seen folleeku bootul dina yomb lool nag te bu li waa yi wax nii te ne moom la président Macky Sall doon wax ay jamono yaakaar naa ne bu fekkee ne loolu moom moo gën a garaaw li nga xamante ni moom la ki nga xamante mooy président Ousmane Sonko di wax mais ñii daal xam naa ne ñii daal xam naa ñu neex lañ nag ak président Macky Sall ñii ñu neex lañ de. war nañu wutiwaat li nga xamante moo information nag te bu ñuy ñëwati plateau sujet bi ñuy waxtaanee nañuy fexe ba maîtriser ko xam seen leader lan la doon wax ay jamono ak lan la daan ñàkk a wax ay jamono